محمد سليمان بزربي أمزيادي كيما تقول زمامي رزيادي محمد سليمان بزربي أمزيادي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. ñu ngi nuyu mboolem mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi nga jiital ci nuyoo bi xalifatul aam di tariqatil muridiya Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ko ñaanal bu baax a baax suñu borom yàggal ko fi te wéral ko. noonu lañuy nuyoo suñu buntu ci kër Cheikhul Khadim mu Cheikh Mouhamadul Fadal ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir moom mi nga xam ne moom lañ ne ci ak ronam dëkk ak moom fii Touba Mbayar di ko nuyu bu baax di ko ziar waaye di nuyu bu baax a baax Cheikh Abdourahmane Mbacké ibnu Serigne Mbacké Madina di ko ñaanal bu baax a baax suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. mbokk yi ñu ngi fi Touba Mbayar ndaam bis bi nga xamee ne sëriñ moom la ñu fàttaliku jàmbaari sëriñ Touba ja ñu koy wax sëriñ Mor Gueye Lambarna. kon ñu ngi fii ci ëpp ëttam tey ànd ak site bi ñuy wax Madina Info ngir waxtaane lenn ci jaar-jaari sëriñ Mor Gueye Lambarna ak sababu bis bi. sëñ Mor nag mi ngi bàyyi ko ci askan wu tedd waajuram mi ngi tudd sëriñ Magay Mariam Gueye dëkkoon fële ca Kajoor ca Tawa Gueye doonoon ab sëñ daara daa jàngale alquran bari na borom xam-xam yoo xam ne foofa lañ génne ci nekku waajuram nag ci la sëñ Mor njëkk ñëw ci sëriñ bi bëgg a jaayante ak moom waaye sëriñ bi ku ne xam na ne ni mu fonke woon waajur bi mu ñëwee mu laaj ko ne ko ana waajur ya sëñ Mor xamal ko ne ko ña nga fa mu digal ko mu dellu waaye ci njàmbaaruk sëriñ Mor ak bëggam sëriñ bi wax nañ ne bi waajuram làqoo maanaam xaaru fa ñetti fan xaaru fa bis bu delsi biñ saraxalee ba ca ngoon rek ci la war fasam teg ci rakkam ju ñu wax Moussa Gueye mu ñëw njëriñ jaayante ak sëriñ bi mu jugee Tawa googi ñëw jaayante ak sëriñ bi ba ni sëriñ bi làqoo ci ay bëtam musta tàggu sëriñ bi. koo xam ne moo ko yar nettali nañ ne koo xam ne sëñ moo la ko yar nga xam ne moom muy Baye Abdoul Karim Gueye wax nañ ne ma wax na ne nga xam ne moom da daan wax naan sëñ Mor nee na ma sëñ bi nee na wax na ne lu mat ñaar fukki at ak juróom-ñeent yoo xam ne sëñ Mor tëggoogu sëñ bi benn yoon bi mu nekkee njaareem këram amoon na kër njaareem waaye jamonoy peste ba feebar bi ñu daa wax peste nga xam ne ak njabootam ñu ci baree bari mu leen yóbbu la ko sëñ bi jox ndigal mu sanc fii ku ne xam na ne soriwut ak njaareem dara ngir ñàkk a mën a tàqalikoo ak sëriñ bi. li waral it sëriñ Mor Lambarna ji waa Kajoor ña ngi ko miine woon ci Mor Siini ndax waajuram moo tuddoon soxna Siini waaye ku ne xam na ne sëriñ bi bu nekkee ci tukki bi tubaab yi jël ko yóbbu ko bi mu demee ba àgg fu ñuy wax Lambarna
sëriñ Mor bokk na ci ñi def yitte akuk bëgg akuk namm ba fekk sëriñ bi foofu làmbar na te defe naa ne sëriñ bi moom ñoo ko fekk foofu bëriwut dëgg la ku ne am mag ñi àndoon ak moom ku ne am nga ci loo xam ne foo toog yaa ngi koy ndamoo yaa ngi koy tiitaroo ndax sëriñ Tuubaa moo mel noonu ndax dañuy wax ne sëriñ bi moom kum jur ak kum yar yëmuñu kenn waaye sëriñ bi sëñ Mor booba làmbar na gam ko fekkewoon ba fi mu nekk nii may wax ak yéen ñiixut a dem te sëñ Mor bu mu fi jógee léegi defe naa juróom-ñaar fukki at yi day teg booba it demukaay jafe woon na lool yoon wi risque wu ne amoon na ci waaye nag sëriñ bi moom jaraloon na ko bakkanam sëriñ bi jaraloon na ko bakkanam ba mu fekk ko foofu wax nañ ne bu mu ko fekkee da ne Mor lii positif dëgg la di sëriñ bi dellusee xëy na kër gi bari woon na ay Mor yoo xam ne Géy lañ sant bis sëriñ bi di woote ku ñu woo rek mu ne waxuma nii ba mujj mu ne sëriñ Mor maa fekkoon làmbar na laa wax loolu mooy turu làmbar na nga xam ne boo delloo ci ak njabootam lépp ci kër sëriñ bi li leen delloo ndax boo xoolee mboolem doon sëriñ Tuubaa yi ñu ci baree bari tudd na leen doom ndax ki ko fi njëkk a wuutu Cheikh Mouhamadul Moustapha sëñ Modou Guèye di waajur xalifaam bii fi nekk sëñ Maam Mor ñu ngi ko ñaanal bu baax a baax mu yàgg fi lool te wér ba tey am na ku mu tuddee soxna Muslimatu ci ay leeram la soxna Moomi ba tawfeex yi ko suñu borom defal sëñ bu mag bi wax nañ ne Cheikh Mouhamadul Mourtada moo dem caatam sëñ Mor mii wax nañ ne Cheikh Mouhamadul Mourtada moo dem caatam dafa teel a làqu nga xam ne daraam ginu sëriñ bi am na ñaari leeram yoo xam ne kenn ki ñu ngi ko doon woowee Nuuru Daaray nii kenn ki ñu koy woowee Munawwiru Sudur am nañu wax sax ne sëriñ bi la leen tuddee woon waaye bëgg leen a bëgg war maal moo tax ñu leen daa woowee loolu am nañu wax loolu liggéey ci kër sëriñ Touba loo xam ne mboolem ñu fi nekkaloon ñëwu ci kenn sëñ Mor moomu nag la ñuy fàttaliku tey jii fàttaliku yi weesuwut mboolem ni ñuy fàttaliku nit ku baax rek bu ñu xëyee danañ jàng alquran toftal jàng xasida yéen a ngi dégg sa xasida yi noonu mu jullee tisbaar ba noppi ñu bernde amal fi waxtaanu diine te ren jii ki nga xam ne moo ko war a waxtaane muy ko ñëpp xam ab xam-xamam bu leer ak lépp lu muy wax it ci bindum sëriñ bi la koy delloo du ci yokk dara du ci wàññi dara ñu koy wax Cheikh Ahmadou Ndiaye Ngiraan kon ci kanam tuuti incha allahu taala moo ñu war a defal waxtaan wi kon daal loolu moo doonoon yi lay bis bi weesuwul ku àndoon ak Serigne Touba di ko liggéeyal di xëy ci toolam di ci gontu ba ni noppee gi sëriñ bi ci ay bëtam mu nekk fi lool ci noonu ci ak njabootam ba keroog suñ borom jële ko fi ginnaaw ak suñ borom jëlee it ku ñu wax sëñ Modou Guèye moo ko njëkk a wuutu gannaaw bu mu fi jugee ay rakkam tege ci ba tey sëñ Mamour mi nga xam ne mooy xalifaam ñu di ko ñaanal bu baax a baax mu yàgg fi te wér yàgg a taxaw bis bi ak mboolem ay rakkam ñu yàgg a topp ci ginnaawam di sant bu baax a baax waa site bii di Madina Info di leen ñaanal bu baax a baax suñ borom def ko ay télé yu mag a mag a mag télé yu gën a mag ak i rajo fépp foo xam ne ñu ngi fiy dégg ab média rek suñ borom yeggale leen fa kon loolu lañ leen indiloon ci sëñ Mor ak sababu bis bi xam naa it jombul ci kanam tuuti xëy na yeneen kilifa danañ ñëw sof fi ñu yam ngir gën a yaatal ndax suñ moom day géej kenn ku ne lañ ca xam rek ngay mën a wax kon daal foofu lañ yemale waxtaan wi
ba ca kanam incha allah wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. محمد سليمان بزرفي أمزيادي كيما تقول زمامي رزيادي محمد سليمان بزرفي